asalaamaaleykum wa rahmatullah yow ñu bëgg a xam jaar-jaari Serigne Touba fii ba ñuy màggali Touba da ngay abonné ci chaîne bi tey topp vidéo yi fii ba ñuy màggalu Touba 18 safar saa soo toppee vidéo yi da nga xam jaar-jaari Serigne Touba yi abonné leen ci chaîne bi tey partage vidéo bi waaw leen góor jërë ngeen jëf yàlla na yàlla defal màggalu jàmm ci barke borom Touba. Aziru mal abrari hina aziru. daal di wax ne sëriñ bi day bi mu liggéeyalee boromam ba noppi yàlla boromam da ko wax ne ko waxal li nga bëgg nee na mu ne ko ahbabtu rabbal alamin nee na mu waxaat ko ne ko waxal li nga bëgg nee na mu ne ko ahbabtu rabbal alamin mu ne mu wax ko ba mu ñetti yoon nee na mu ne ko suñ borom ne ko foofu de danañ fi jug ma ak yow ndax xam naa ne bëggoo lu dul man te it waaye bu dul yow it di sa njaboot ndax dangaa tukki woon waaw ñibbi yóbbaale sëriñ ca kon faaw nga wax ma loo bëgg ma defal la ko nee na sëñ bi ne ko kon de ginnaaw ndigal la sëñu ma ko gàtt dana amu bëgg waaye bëgguma ñaari yëf de bëgguma ko lu nit mas a am bëgguma ko lu nit deeti am bëgguma ko waaw bëgguma lu nit mas a am bëgguma lu nit deeti am loo ma xam ne daal mas nga koo jox nit ak koo ko mas a joxe doyal naa te loo ma joxe doo ko jox keneen nee na suñ doomam ne ko am naa loo xam ne ba bindee ba tey mi ngi ma teg fa te musuma koo jox kenn te su ma la ko joxee dootuma ko jox ne ko maa nga sim yooyu ak demal tànn nee na mu dem di tànn lu mu yëkkati ne ko lii mas nga ko jox kenn mu ne ko waaw joxoon naa ko yonent di sàngam wala nangam mu ne ko tegal fee li mu yëkk nag musuma ko jox kenn sëñ bi nee na ma jël lool sëñ bi teg ke ne bisu màggalu Tuubaa gii nag ca lam tànn foofu ca la bokk ndax kenn musu koo am te kenn dootu ko am asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sabilu la chaîne de youtubeur ci yoonu jub rek